Ladies and gentlemen, Clayton and Tomofre, yeah. Maestro, ni ma jege ne ne ma demal taki soma, aye. Ma nek di jahan dohan gel bu ne, aye. Dama ragal dugu ci seyduma asime, aye. Bañu mako ga dama ragal du bax, aye. Wallahi bëgg na gis ma yaay doom, aye. Inshallah rabbi net di lay doni, aye. Yom na wax yom la jëf minante wute nak ma gel ki nga wara waxal te do hésiter man takuma jabar dem may défier nexula wax dem ngi rétudé defna fi li defna fi lé japp né ma ray gay ndégé nekete yo may ki tardé xamna dama compliqué compliqué xamna dama compliqué kumé mayé xamna dama compliqué compliqué man dama compliqué kumé mayé yag na lol deug la waye jena tay aye def na la sama xol nga la bul ma gañ aye jigen ñi ma ma sa joylo balen ma way ay jar jar ci sama dunduli lay rejude habibi deggal ma dawalal yeur man de xol ma manatuma gëmal li may wax ne xalatal da nga wax ma ndax esprit dama jaxlé lima wessu rejuna waye monatuma delu gannaaw xamna dama compliqué compliqué xamna dama compliqué kumay maye xamna dama compliqué compliqué man dama compliqué kumay maye gisuma len ci yow luy tam bayila ma yaay boy neena ma fonku ko am na yar maga grak neenañ ma yow bul ko joylo bo deful liñ la di ko retudé nek defayan di bandi bandi lu fone dañ ma fan ndoxan xalé yi demel ni kacapan lima gëna met ci aduna waw legi magna tan na xalé bi sama yaay doom la fateli fi wessu def yefi mag jeexna tay jenguna nek defayan di bandi bandi lu fone dañ ma fan doxam xalé yi demel ni kacapan lima gëna met ci aduna waw legi magna tan na xalé bi sama yaay doom la fateli fi wessu def yefi mag jeexna tay jenguna xamna dama compliqué hey yeah compliqué xamna dama compliqué hey yeah kumay maye xamna dama compliqué hey yeah compliqué xamna dama compliqué hey yeah kumay maye tak jabar neex na lol way mo lay defar sax segon away xale bi mako poj ya ma gënal digëni ci aduna bi yow ya may sobe ya may def li la may def lenen xam nga célibataire neexul man jenguna man jenguna yeah magadar.